jërëjëf mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen mbokk yi ñuy nuyu réew mi di nuyu biti réew mbokk yi nag di leen xamal ni ñu ngi jëm ci bés bu mag muy bésu le 11 février ñu ànd ceeg Assane Ndiaye Baol production mu indil ñu combat boo xamante ni combat de choc la combat boo xamante ni axlu lamb ñoo ko namm amateurs yi ñoo ko demandé Assane Ndiaye indil ñu ko le 11 février muy diggante Bébé Diène ak ki nga xamante ni mooy Gackou 2 tey nag ñoo ngi fii Médina fekk si fi ki nga xamante ni un très grand champion xale la espoir la ndaanaan la jàmbaar la bi muy mujj ci lamb fële ci arène nationale Frière la fa am bëre fa bëre boo xamante ni kenn dootu ko fàtte souvenir indélébile la tey moom la ñu seet si doomu Médina bi Bébé Diène. waaw Baye Balla maa lay ziar ginnaaw ma sant yàlla julli séenante bi di sant sama ñaari waajur xam nga di ñaanal sama papa fu mu nekk yàlla na ko yàlla gënal fu mu jóge ak képp koo xamante ni dem na di ñaanal yàlla sama yaay ak képp kuy waajuru jàmbur mu yàgg fi ak ñu may àndal waaw di nuyu waa Touba sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke maa koy nuyu bu baax di nuyu waa Ndindi di ñaanal xalifa généraux yëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm may leen wér-gu-yaram ak gudd fan di nuyu waa Canaba di nuyu xalifa bi Canaba di nuyu xam ay njabootam di nuyu waa Tiwaawoon di nuyu waa Njaasaan di nuyu waa laay xam nga di dëkk Ngor maa leen di nuyu bu baax waa di nuyu tamit xam nga ñu ma fi fekkal di leen nuyu yéen presse bi ndax kenn amul seen fay waaw di nuyu xam nga waa Médina yëpp maa leen di nuyu Médina Fass Gueule Tapée Colobane xam nga Rëbës xam nga ñaay ba ñëpp maa leen di nuyu xam nga Ndakaaru yëpp maa leen di bëggee ak waa Médine waaw rawatina nag fu ma dëkk waa Kusum waa Riseng maa leen di bëggee bu baax a baax. Bébé Diène naka nga préparé combat bi sa diggante Gackou 2 parce que yow xam nga ci combat bi nga jëm xam nga xale bi ngay dajeel naka nga préparé combat bi. waaw waaj naa ko ak samay mbokk waaj ko ak samay entraîneur sama waa écurie ku si mel ni sama papa Kayre mention spéciale waaw maa koy nuyu bu baax a baax jàpp na si man di ñaanal tamit mbëri nekk écurie Soumbédioune champion yëpp ku si mel ni sama turandoo Diène ñoom Mañik xam nga ak ñoom Abada mbër yi nekk foofu yëpp maa leen di ñaanal jàmm ñu am ndam ak suñu waa Saal xam nga ku si mel ni grand maam Thierno xam nga sama coach si As képp koy entraîné Immobile Kébé rek maa leen di nuyu bu baax a baax di nuyu maam Thierno taalibi sëñ Abdou Karim di nuyu sama papa Abdou Salam comme ni ma ko doon waxee sama grand Mouma Naar sama mag Bas xam nga maa koy nuyu bu baax ak ñu fi nekk ñoom Sidi ñoom Koutia xam nga ku si mel ni Fada Loof xam nga ku si mel ni sama grand Bas ku si mel ni xam nga ñoom tubaab xam nga dañuy sonn si man xam nga Tafa Cissé xam nga ñoom laay xam nga sama boy dañu jóge ba yëmbal ñëw fii pour combat bi ñoom Matar waaw maa leen di bëggee ak Khalil bu baax a baax waaw léegi ñu ñëw ci combat bi sa diggante ak sa adversaire ak lu làmb yëpp xam nañ ko ci mën a bëre xam nañ ko ci mën a xeex li koy firnde mooy combat bi mu mujjee bëre ci digganteem ak Boy Dakar te xam nga ni Boy Dakar ndaanaan la ku ko daan champion nga dafa bëri ay xale yoo xamante ne dañu nekkoon ci làmb ji di ko lëmbe moom moo leen freiné est-ce que xam nga xale bi ngay dajeel. Baye Balla boobu man dafa am fu ma war a dem man maa koy remercier bu baax nag Gackou 2 ndax champion la toog naa 2 ans bëréew ma ñëw xam nga moo ma njëkk a may xaalis bu may yóbbul sama yaay ak Assane Ndiaye promoteur maa leen di sant yàlla bu baax a baax mais nag dina ko wax ne ni xam nga ñii yëpp ay gaañ la ñooy lii sama yaay dafa seetaan la signature bi sax mu ne bul wax lii xam nga làmb moo leen boole xam nga ñoo bokk ndax Sénégal sama waay la mais jouru làmb ji nag amul waay arbitre bu soufflé maay sa kaw waaw di ñaan yàlla na ma yàlla may ndam bu sedd guy ci barki sëñ Fallou Mbacké champion la quoi avant tout damay nuyu sama mbokk yi di nga leen nuyu waaw hina hiwrade kala ko ɓiɗɗo pullo Fouta woni hina hiwrade ɓe hina hiwrade waguino fof ko ndaara kammaɓe komi woni toon kañum mate popodara e timbi madina kamma e kula mawde komi jangguno toon ɓay komin komi taliba maɓe ko ɗon ɓe namunolan jande hina hiwrade ɓe fof kamma kala ko ɓiɗɗo pullo Fouta woni hina hiwrade ɓe hina hiwrade wa sandinieri bo ba koto jeego mi yi ko watton ko fof mi weltike ak Mamadou Six Avenir maa koy bëggee bu baax sama mbokk la xam nga di nuyu képp koy Pël Fuuta maa lay bëggee waaw di nuyu tamit Sénégal waa Sénégal moom awma seen fay wallaay azim waaw ma awma seen fay ko waaw xanaa da nga leen wax ñu ñëw jàpp ci combat bi waaw parce que bés bi moo ko laaj waaw booy Gackou 2 waaw digganteem ak Ndongo Lo waaw seetaan nga seetaan naa ko Petit Niang
seetaan naa ko. xale yi mu freiné. seetaan naa ko gis nga kii taxaw nii sama mag bii Sidi moo tax ma dugg si làmb. yaa ngi dégg. daf ma newoon dinaa bëre ak Fourrière te boobu man ak moom mbalet lañ dugg pour ñu seetaan leen. amuñu woon paas ay booy ndaw lañu ñu maye porte yi ñu dugg mu ne ma yaa kii da ngeen bëre mu jékki-jékki neewaat ma yow gàqu dee même làmb la da ngeen di bëre ji ak ndongoloo sital na ma ndongoloo. mais ñaari adversaires yi ñëw nañ. Fourrière ñëw na am na fu ñu jaar gàqu dee dina ñëwaat samedi incha allahu rabbi dina am fu ñuy jaar waaw. yaa ngi sóoraale gàqu dee ci xeex bi. kan man. man armée de guerre laa jëm commando yi ñoo ma waajal BRFR waaw ñoo ma waajal pare naa fépp. waaw kenn nag du dem guerre di wax xam nga escar yi ngay teg affaire yooyu noonu Père Kayra wax na ma lépp. amatuma lu may wax. daf la jox kele bi. waaw am xam nga booy dem guerre. dañ lay tagal taabul xam nga woo militaire yëpp toog ñu bindal la fii ak fii ngay jaar xam nga te kenn du ko yëg yéen yaa leen koy yëg suñu biir mais incha allah bu taxawee dina xam na ni xam nga plan buñ ma jox incha allah dinaa ko exploiter waaw. combat bu gaaw ngay bëri ak Gackou 2 wala. waaw. wala da nga yóbbu combat bi à l'usure. moom moo doon ne combat yi daf may yóbbu à l'usure mu jékki-jékki naan combat bu gaaw la comprendre nga mais moom na taxaw dëggal boppam rek waaw. na taxaw dëggal boppam rek. bu taxawee dëggal boppam di nga xeex ak moom. ma jël lu ma moom. andil ko waa Medina. Gackou 2 ngay waxal de. te waa Medina échange dañoo namm ndam. waaw te incha allah yàlla def na nag am na ay mbër yu bëri fi nekk. mais yàlla si man la ko jaarale échange yi waa 1000% bi waa Medina di leen sant di leen gërëm. di nuyu xam nga mbëri fa ñëw yëpp suñu mag Gris Bordeaux Serigne Ndiaye xam nga. kii Forza. Ibu Afia. xam nga ñoom Manick ñoom Pakola sama booy jóge ba Pikine ñëw xam nga ñoom Pakola xam nga maa leen di bëggee bu baax a baax waaw ñoom Forza 2 gis naa mbër yëpp xam nga ñoom Njaga Faas ñoom Ibou Afia ñoom Mbay Guy gi sama mbokk Bawol booy lii nag maa leen di nuyu ku si mel ni ñoom Kewel Mbay Guy gi xam nga maa leen di bëggee bu baax Bour Sine ñoom ñëpp ñëw nañ waaw maa leen di bëggee bu baax waaw di nuyu Mame Goor Samb ak Père Khadim Balla Gueye nañ ñëw jàppale ma ak ñoom Père Sall parce que xam nga ñoo ma doon député ko waa ak sama papa Mbaye Diouf maa ngi nuyu képp kuy Bawol maa lay nuyu xam nga di nuyu tamit xam nga sama gars yi nekk France Père Aba Thiayen Père Idi maa lay bëggee bu baax Père Bamba te waa France dañ ma ubbil fan si club foofu ñoom Mbacke ñoo ko géré xam nga ñoom Bukari xam nga ñoom Aline Dia ñoo ko géré waaw ak waa Suisse daal bindal si nga woote. dafa mel ne Bébé Diène diggante moom Gackou 2 Gackou 2 nee na Bébé Diène daf maa réeré mbir xamuma. combat la boo xamante ne nee na 50-50 ñoo tolloo ñu ñaan même taille. ci poids tamit booy xool ñaar ñoo xaw a tolloo tuuti ci poids. Bébé Diène mosu bëre combat bu yomb ay combat am toujours dañu gis combat yu métti lay bëre parce que combat moom Fourrière bi passé. Gackou 2 tamit ci combat yooyu lay bëre mais ñu ci biir communication Bébé Diène dafa mel ni lu ñibbi dëkkam. parce que mu ngi woo waa dëkkam. ci côté ban côté la ñu woo ci côté mystique non pour jàpp Gackou 2 la fas yéene def wala pour la. waaw xam nga tamit nit xam nga boo bañee fu nga dëkk dafa fekk nga gën say ñaaw te man sama maam xam nga ñëpp xam nañ ko fii xam nga jàmbaar la quoi wallaay azim te man awma lu dul deretu Pël Fuuta waaw mais tamit fii laa xam yàlla moo dogal loolu Sénégal laa xam nga fii laa nekk xam nga mooy gis samay mbokk Bawol xam nga sama mbokk séeréer yi maa leen di nuyu xam nga di leen sant bu baax a baax di teg nuyoo bi sama loxo papa Duudu Ñaan ak père Giran ak waa Jaxaaw Siin père Ibu Kama maa leen di bëggee aw ma seen fay waaw nañ si jàpp bu baax ak waa Touba yaa ak père Diawo yaa kenn ku ne xam na ne 14 mars 2021 wala 2022 nga gëj a bëri. boobaag léegi am na lu fi dox. boobaag léegi am na lu fi dox. est-ce que manque de repère du am ci diggante bi parce que moom tamit yaakaar naa ne boobu léegi. waaw gis nga alxuraan boo ko jàngee day nekk sa bopp mais boo ko liyee tuuti rek mun nga lii mais boo ko teewaatee téere bi di jàng lépp dina nekk sa bopp loolu sama papa Kayre moo ma ko jox te sama papa Kayre amul ku ko dàq bëre si làmb champion la moo fi ëpp ay victoire kon xam nga kooku xam nga làmb te man dafa dem ba ne mbër arrêtel parce que dama kontaan si yow pare nga waaw macha allah awma lu may hésité yàlla nag moo am ndam moom ndam man yàlla laa yaakaar xam nga yaakaar yàlla ak ñu may ñaanal te lépp tamit damay ñaan lu gën si man
waaw maa ngi ñaan yàlla ma yàlla may ndam bu gaaw waaw jàkkaarloo Gàkku doo xeex ak moom xeex Baye Balla Mbuub ñaata combat nga ma arbitré bëre dóor bari na xam nga moom day wax 15 combat la am bëre dóor mais nit ki mun nga am 5 combat bëre dóor yegg si kaw di daan ay ponkol man xeex man loolu lañ may tiital sax pour ma bàyyi xeex dem bëre ji waaw mais sport la lu mu guux mooy fii nee naa la armée de guerre dama pare lépp takk samay saak takk samay déguisement lépp kon bu la déggee bu baax mooy combat bi da nga ci préparé ci xeex bi parce que xam nga ni sa adversaire xeexkat la non bëre dóor la ñu wax ku nekk ko xam ne nii bëre dóor la ñuy wax bu àndee bëre ma duma ko bu bëree ma daan ko waaw incha allahu rabbi Gàkku doo nga waaw lu wax mu ne Gàkku de Ibrahima Seck ay ram sek la tudd waaw jox tur boobu man sama retour du yow yaa may téye barki Alaaji Fàllu war na sëñ Abdou Karim Mbacke incha allahu rabbi boo taxee ma duma la boo bëree ma daan la maa la ko wax incha allahu rabbi xam nga tamit damay wax tamit lenn xam nga jour signature bi wax naa ko man double nationalité la xam nga nationalité xam nga non il faut ngeen comprendre xam nga rek man buñu ma nee demal jàngi dama ne yaay garaawul baa ma dem dóori waal liggéey doole waaw dem bëre ji xam nga moo tax waaw double nationalité mais ay kàngam rek ñoo nekk sama ginnaaw double nationalité guinéen sénégalais te jour làmb ji du ma ëppale dara waxoon naa ko lii rek open press war na ko firndeel di tamit di woo waa Géejawaay sama papa Njaga maa koy woo waa Kër Naar yi waa arrêt Dubalees maa leen di bëggee bu baax xam nga moom dafa neewoon man dama demoon liggéey Géejawaay am na benn interview bu mu wax mais man kooku sama grand la sama papa la fii la doon nekk moo ma doon yóbbu foofu may fanaan di entraîner seen tefes boobu ñoom ma xamul mais xam naa leen bu baax comprendre nga te tamit di waa Géejawaay nañ ko dooleel ko waa ndax gis nañ open press am ndax doomu Géejawaay la drapeau Géejawaay lay supporter man bëgguma ñëw stade ma koy ëppale lii dara dañoo dëggal boppam parce que man dama am fu ma war a dem waaw non man lu muy gën a bëri may gën a di bëgg parce que su ma ko daanee dafa am fu ma war a jëm comprendre nga dafa am fu ma war a jëm dama bëgg waa Géejawaay nañ ko jàppale bu mu manqué dara di ko ñaanal yàlla wér-gu-yaram jàmm ak salaam ba bis ba yàlla may ma ndam nag waaw ma dem xooli leneen let's go waaw ñëw tey sa open press gis waa Médina ñëpp génn dooleel la ñu gis 1000% bi ñu gis ñoom Gris Bordeaux sa ginnaaw ñoom Forza gis sax mbër boo xam dafa jugee Tigin ñëw Pokola wàll si la sa diggante ak Pokola lan la ak 1000% bi nga war a nekk première sortie loolu la lay def ci Bébé Diène mbooloo mooy doole te ñooñ samay mag lañu ñoo ma jiitu si affaire bi ma jox leen cër bu mat sëkk xam ma te tamit dañ ne xale bu latoom setee mu bokk ak ndab mën a bokk magam ay ndab mbagi ndab waaw xam nga nu koy waxee rek waaw comprendre nga noonu la demee sama papa Youssou Ndour woy na ko xale bu yaroo màcc tàngal yooyu sa guney ngaay yooyu sa gënoo ngaay boo yara di ko yaa koy yëg gën a ko yaroo comprendre nga mais xam nga lii yombul nga woote Baye Balla Mbuub nit bugg ko yombul xam nga yombul ko waa mais maa leen di sant di leen gërëm wallaay Azim yàlla ba seen yaakaar tas te saa lépp lu nekk ni sama carrière man carrière bi laay sàmm te am naa ay mag yi baax sama staff ñooy si sa diggante Pokola ba pare sama Pokola sama papa Abdou Salam mention spéciale ndax moo tax ma doon dem Pikine sama patron la sama papa la sama lépp la xam nga dama doon bëre añi lépp moo ko doon gérer si ñoom laa doon liggéey moom ak ñoom njaga xam nga mu boole mag ama heureusement ay mbokk lañu tamit sama mag ama maa koy nuyu bu baax waaw di ko ñaanal jàmm salaam Pokola xam nga man su ma demee man fu ma dox ñu ne ma yow ak ñii da ngeen nduroo ama jàpp na ci combat waaw comprendre nga jàpp na ama yaa gën a jàpp sama combat sama gàlle fii la doon yeewoo ñuy dem saal di ma fayal saal xam nga gars yi ñoo ñëpp ñu ma jege xam nañ ko waa mais maa ñaan jàmm ak salaam rek jàmm rek laay ñaan ci réew mi di ñaan tamit jàmm am bu bëri ci réew mi balaa woote ci côté mobilisation la gën a bëgg mu insister ci parce que tàkkusaan googu dafa am daanaan yu ciy bëri Boy Dakar a ngi dëkk fii tout pare Ronaldinho bu jógee ne koy topp xam na ne beneen affaire la Cheikh Super Jamono pour l'instant rek jënd na 10 bolok Boy Sey 2 noonu moom nan la fas yéenee waaje parce que liñ gis open press bu dee booy ñëw nañ parce que tamit béyi 3000 la nga ñaax booy pour ñu mën a duy stade parce que lamb tamit ku daan ku nekk am foo dem de ñun xale yu Médine lañ dëkk déggoo woykat bi woy na ko xale Médine luñ si dugal seen loxo ndam bi day ñëw Cheikh Ba ñëw na fii léegi jënd na ay biir
Bamba Fall sànq 20 bloc la ma jox Allahu akbar comprendre nga te Assane Ndiaye waaw yaa ngi dégg sànq rek bloc yi ñuy tas waa Medina ñoo xewle tay noobul ñoo fi dëkk maintenant Gueule Tapée Fass Colobane ñaar tali xam nga maa leen di woo bu baax waa Rëbës Plateau fii ay borom doole rek ñoo fi dëkk te xam naa ni bu ñu génnee jàppale ma barke Alaaji Fàllu Mbàkke ma andi leen drapeau te gis nga war na firnde bi ñëw na waxal ak waa ji fii ci pël mi ngi lay seetaan fii nga doon waxal ak moom face caméra nga wax ak moom waaw maa ngi nuyu tamit xam nga kër bu ma juddoo bu ma yaroo xam nga waa kër Bilal Fall maa leen di nuyu bu baax a baax képp kuy bokk famille Bilal Fall maa lay nuyu